alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu waaye di leen ziyaar di amaat mbégte ak kontaante ngir ñëw dajewaat ak yéen ci suñu émission bii di jigéenu jullit, ngeen ciy ànd nag ak seen mbokk, seen soppe, seen xarit soxna Xadijatu Sarr. Di amaat mbégte bu baax ngir ñëw bokkaat ak yéen jotaay bi ñuy nafaraat leen ci suñu diine te mu doon loo xam ne dafa war ñu xam ko. kon macha allah ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci teewlu bi. ci biir loolu nag suñu jotaay bu mujj ñu doon waxtaanee lu jëm ci koor, lan mooy koor, yan ngëneel la am, ak ci kan la war ak ci kan la warul, moom lañ mujjee woon a waxtaanee. tey nag ñu bëgg a waxtaanee la tax borom bi tabaaraka wa taala wàccee koor, yaani xikma bi tax borom bi wàccee lii di koor. boo xoolee mu bari ay njàngat yoo xam ne boroom xam-xam yi jàngat nañ ko ci, mu mel ni yar sa bakkan ngir nit ki mën a yar bakkanam. ndax boo xoolee xëy nga suba ba ngoon lekkoo naanu, amaana frigo bi am na ndox wala ndaal li am na ndox wala it lekka ngi fi mais laaloo ko. li ko waral nag mooy yàlla moo la ne diggante fajar ba timis bul lekk bul naan, kon am na loolu lu muy def ci yow. beneen bi it dangay fàttaliku ña nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw, borom bi dafa néewal seen wërsëg ci wàllum am-am, kon day tax nga fàttaliku ñooñu. ndax yow may nañ la walla yow am nga ba man di njoñ say ginaar, man di lay ngay noos. am na koo xam ne nag amul loolu, am na koo xam ne bu ndékkee du añ walla bu añee du reer, te teewul ma ngay sant yàlla fa mu ne. loolu ay leçon la ci yow. waaye it ci biir koor googu day yokk nit wér-gu-yaram, ndax léeg-léeg ngay lekk rek di dajale graisse bi rek baaxul. kon saa bu nit ki di woor léeg-léeg mën na wàññi loolu. kon loolu yépp bokk ci njàngat yi nga xam ne mën nañ ko jële ci koor. waaye la ca gën a rëy ca njàngat ya nag mooy ba borom bi tabaaraka wa taala tudd ci laaya bi. borom bi ne yaa ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyaamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. nee na farataal nañ seen kaw lii di koor comme niñ ko farataalee woon ca ña leen jiitu. waaye lay waral loolu nag mooy ndéem ngeen mën a ragal borom bi. ngay gis nag borom bi tabaaraka wa taala wax ne yaa ayyuhal ladina amanu, yéen ñi gëm yàlla. kon ba mu ne yéen ñi gëm yàlla rek am na ñu mu ci génne. kon nga gis ne koor googu jullit ñi la war. waaye pour nit ki mën a man koo defit ba ñu tuddee ko koor faa mu nekk jullit. kon ci biir koor googu nag borom bi nee na ngir ngeen mën a ragal yàlla. kon ragal yàlla boobu mooy lan? boroom xam-xam yi ñu ne ragal yàlla de mooy nga jëfe ay ndigalam bàyyi ay tereem. lii la borom bi digle nga jëfe ko, lii la tere nga bàyyi ko. fii la rëddal ne nga aw fii nga topp yoon woowu, fam la moytuloo nga moytu ko. moo tax benn waaye dafa mos a ñëw ci benn boroom xam-xam ne ko ragal yàlla mooy lan. boroom xam-xam bi ne ko gis nga booy dox ci àll boo xam ne am na ay dëj, am ay xaaxaam waaye am ay kaam, booy dox nooy def? mu ne ko damay moytu xool fa may aw ba duma yóbbaale ay xaaxaam, waaye ba dëj duma jam duma daanu yi ci kaam. mu ne ko gis nga na ngay moytoo nag, loolu mooy ragal yàlla. mooy la yàlla tere yépp nga moytu ba bañ cee daanu ci benn, waaye fexe ba tegu ci yoon wi. kon loolu di la nga xam ne nit ki da koy jële ci koor. waaye pour mu feeñ nag léeg-léeg nga dégg nit ne yàlla xool ci jëmm yi waaye ci xol yi lay xool. la ne ci xol ba mooy feeñ ci jëmmi nit ki, moom la nit ki di feeñal ci jëmmam, ci ay waxam, ci ay doxalinam, ci ay jëfam.
waaye koor googu pour mu jëriñ la ragal yàlla googu faaw mu am ay jeexintal ci yow. su fekkee koor yàkkalu la xuloo, yàkkalu la xeex, yàkkalu la saaga, yàkkalu la wax ju ñaaw, yàkkalu la jëw, yàkkalu la dugg ci la sa yoon newul, sa koor googu mën nga ko xoolaat. nga xam ne ku wóor sa nit ñëw di la xas, di la ŋàññeek, di la wax ju ñaaw, kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di koo wax ne ko wax ko ne damaa woor. boo ko nee damaa woor rek mu mel ni moom amatul lu mu wax biñ ko nee damaa woor. léegi fa ma baalu nag kay xuloo, te yooyu yëpp nekk lu mën a wàññi kooru nit ki. waaye bal sax yonent bi waxaat ci beneen xadis nee na ka nga xam ne koor yàkkalu ko jëw, yàkkalu ko fen, yàkkalu ko wax ju ñaaw, nee na kooku moom yàlla amul soxla ak xiifam ak maram. kon ñu bàyyi ci xel bu baax te xam ne ragal yàlla loo xam ne dañu ko dénk la, te dénkoon ko ña ñuy jiitu. moo tax borom bi ne wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. nee na santoon nañ wala dénkoon nañ ña leen jiitu di ay xeet ya leen jiitu lu mel ni yahudi ak nasaraan yi ñeneen ñi leen jiitu ñépp, dénkoon nañ leen ak ragal yàlla comme nin leen ko dénkee. te ñu mën koo jële nag ci lii di koor comme ni nga xam ne mën nañ ko jële ci yeneen jaamu yi ci arkaanul islam wala ci yeneen i jaamu yi ñu sant jaam bi yépp. lu mel ni ginnaaw ñaari seede yi, te ci ñaari seede yi nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na biir Màkka fukki at ak ñett yoo xam ne day woote di laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, di wax ne kuulu laa ilaha illallah tuflihu, wax leen laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ngeen mucc. waaye am ñu bari toppuñu ko ci, bal ña ëppoon toppuñu ko ca ngir la ne ci ginnaaw baat boobu. te ci la ne ci ginnaaw baat boobu bokk na ci ragal yàlla. boo ñëwee ci julli nga gis ne borom bi ci suratul mu'minuun dafa wubbee saar bi ci bégal jullit ñi ak tagg leen. borom bi ne qad aflahal mu'minuun, jullit yi de texe nañ. waaye ñan mun di commencé di la limal qualité yi. mu njëkk ci ne alladina hum fi salaatihim xaashi'un, ñi nga xam ne ci seeni julli de dañ ciy boole ak ragal yàlla, waaye dañ koy def ci ragal yàlla bu mat. kon ak ragal yàlla ak teewlu mënuta ñàkk ci julli ba nga xam ne ci beneen laaya mu ngi fay wax ne inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar. nee na julli de day tee nit ki mu def ñaawteef waaye da koy tere mu def mbonte. kon bu bàyyi ñaawteef bàyyi mbonte bàyyi la yàlla tere, kon ça veut dire que day tegu ci ragal borom bi. kon loolu nga fekk ne ci arkaanul islam yëpp dañuy fay fekk ne lépp daf ñuy soññi di ñu xiirtal ci ragal borom bi. nga ñëw ci koor wax nañ ko ci laaya bi, borom bi ne yaa ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyaamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. nee na farataal nañ si yéen comme nin ko farataale ca ña leen jiitu woon ngir ngeen mën a ragal seen borom. nga ñëw ci zakat, borom bi ne xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. mu ne jëlal ci seeni alal lii di azaka yooyu da leen di laabal ci ay bàkkaar, waaye da leen di fàttali seen borom. day tax ñu xam ne ki leen wërsëgal de moo néewal wërsëgu ñale, waaye bu boobaa dañuy yokk lii di ngëm, yokk lii di ragal seen borom. waaye nga ñëw ci aj Màkka, borom bi ne wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. nee na nga yóbbal, ñoo xam kii dem wala kii ñibbisi, waaye yóbbal ga gën nag nee na mooy yóbbalu ragal yàlla. kon nga gis ne ndekete ponki lislaam yëpp day ñaax, day yokk nit ki ragal boromam. muy la tax ba borom bi tabaaraka wa taala sant ñu koor, la tax mu digal ñu koor ngir ñu mën koo ragal. kon wóoruñu rek ngir xiif ak mar, wax nañ ko fi sànq, waaye wóoruñu it ngir rek ku daje ak ñun ñu sonn wane coono ngir nit ñi mën a xam ne dañoo woor. ba tax na sax léeg-léeg sama mbokk caameen yi boo dajeek ñoom marché mu jaral nga laal leen rek dañuy commencé daal di xuloo. xam nga ñoom moom comme ñemewuñu xiif ñemewuñu mar, su ko defee dañuy commencé xuloo. wala léeg-léeg naqari deret gi day bëri ci marché yi ci mbedd yi, koo waxal mu xuloo.
ku nekk jàpp ne dafa nekk ci fitna goo xam ne dafa war a tax mu naqari deret te pourtant koor jaamu yàlla la waaye jaamu yàlla bu neex. wax nañ fi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na bunt bu nekk aljanna ñu koy tuddee baabu rayyaan nee na woorkat yi ñoo fay duggee loolu rek xéewal la kon buntu spécial boo xam ne ñii woor ñoo fay duggee waaye borom bi tabaaraka wa taala bu ñu demee ci suratul ahzab ba muy tagg jullit ñi li lim ñu góor ñi ñu jigéen ñi bokk na ci dafa ne was-saa'imiina was-saa'imaat woorkat yu jigéen yi woorkat yu góor yi ci fin aaya ba mu ne a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran karima wala azima mu ne borom bi tabaaraka wa taala dencal na leen ak peyoor gu rëy waaye moom borom bi tabaaraka wa taala mu ne koor de moo koy fayal boppam waaye kañ bu fekkee koor gi làmboo na ragal borom bi bu fekkee koor googu lañ ca namoon ci koor ngir nit ki mën a ragal yàlla bu fekkee nit ki jële na ko ci kon day ñaaw lool waaye day doy waar trop nit ki woor weer bi ba mu jeex mu jublu ci leneen lu neexul yàlla kon dañuy wax ne ana njeexitalu koor ci moom bu fekkee bu koor gi jeexee yow la ngay tijjee korite wala la ngay programme ci korite ga mooy ay tànn beer wala la ma gëj a sol ci sama yére ya dang yaag ya gàtt yaag ma ne naa commencé na di ko sol koor gi jeex na koor gi su jeexee it ragal yàlla googu mu doon def ci yow di jeexital gi mu war a am dafa war a feeñ ci sa solin dafa war a feeñ ci sa waxin dafa war a feeñ ci sa doxalin béréb ya nga xam ne ñemewoo fa dem ba nga wooree ndax dangaa jàpp ne mooy yàlla lañ fay def wala baaxul jàppal ne bu koor gi jeexee it dañ laa tere nga dem foofu ndax lépp loo xam ne borom bi da koo bañ koor ak ñàkk koor a si yem donte nag weeru koor di formation boo xam ne daf ñuy tàggat ngir ñu mën a fàttaliku suñu borom bu baax waaye ngir ñu mën a xeexaat ak suñuy bakkan kon loolu mata bàyyi xel kon njàngum qur'an gi ñu yokk ko donte nag dañ cee war a sax saa su ne mais weeru alquran lañu wax te xam ngeen ne alquran yàlla moo ci def barke moo tax mu ne kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun téere boo xam ne dañ ko wàccee si yow mu doon lu barkeel te alquran yàlla def na ne lu mu làmboor rek yàlla borom bi tabaaraka wa taala da ciy def barke boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci yonente yépp te moo mujj alquran si moom la wàcc loolu bokk na ci la ko may dayo googu xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy xeet wi gën borom bi ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas yéenay xeet wi gën ci xeet yi donte yéenay xeet wi mujj waaye bokk na ca la leen may loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mooy gën gi mbindeef ci ñoom lañ ko yónni ñaareel bayit mooy alquranul karim gi nga xam ne moo gën téere yépp ci ñoom lañ ko wàccee waaye nga gis ne ci biir suñu dund ñu am fukki weer ak ñaar ci biir fukki weer ak ñaar yooyu weeru koor moo ci gën ndax ci weeru koor la alquran njëkk a wàcc ci biir weeru koor boobu fukki guddi yu mujj yi moo ci gën ci biir fukki guddi yu mujj yooyu guddik laylatul qadri moo ci gën ndax ci guddi googu la alquran wàccam gu njëkk borom bi ne inna anzalnaahu fii laylatin mubaraka wàccee nañ ko ci guddi gu barkeel ci beneen laaya mu wax ne inna anzalnaahu fii laylatil qadri wàcceel nañ ko ci guddik laylatul qadri kon mbokk yi ñu gën a góorgóorlu ci njàngum alquran bi waaye gën cee taxaw même déglu bi ngay déglu alquran mu neex yow dañ ciy am ay tiyaaba nafar gi nga koy nafaraat même dañ ciy sonn sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kay jàng alquran sonn ci lool ngir ne liir bi yombul ci moom mokkal bi moo yombul ci moom nee na kooku ñaari yool la am yoolu njàngum quran ak yoolu coono gi ka ko jàng nag mën ko moom nee na kooku moom moo safaratul kiraamil bararam beneen bi it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ne ku jàng benn araf ci téere yàlla gi mooy alquran nee na falahu bihi xasana wal xasanatu bi ashri amsaaliha nee na ku ci jàng benn araf rek am na ci tiyaaba te tiyaaba yi dañ koy ful ba fukk nee na waxuma leen nag ne alif laam mim araf la waaye alifun araf la laamun araf la
miimun araf la kon mu mel ni alif laam miim rek nit ki mën na ci am lu mat fanweeri tiyaaba wala lu ko ëpp fama baalu nag kon kii nafar lu mat juzu wala lu ko ëpp ci bés bi loolu nekk ay ngëneel lu rëy a rëy loo xam ne jullit bi war na ci mën a profité waaye it profité ci jëf yu baax te dimbalante ci joxe ñam ci waxtaan wax yu neex fexe ba génne kàddu yu baax ndax yonente bi moo ne alkalima tayiba sadaqa kon nee na kàddu gu neex rek kàddu gu baax loolu ak sarax la dañ la ciy bindal yool bal sax nee na nga daje ak sa mbokku jullit nga reetaanal ko ubbil ko sa kanam loolu dañ ko ciy bindal tiyaaba moo tax mu ne tabassumuka fi waji axiika sadaqa kon bu ñu wooree nañu moytu ñàngal yu bari yi naaj bi tàng na xiif nga mar nga jaru ñàngal ndax léegi tey heure ndogu jot kon loolu mata bàyyee xel kon ñu góorgóorlu ci bu baax beneen bi it moom mooy ne ñu moytandiku bërëb yoo xam ne ay caaxaan rek lañ fay wax même garam place la si buntu kër gi sax su ma xamee ne su ma fa toogee mënumaa mucc ci wax ci kaw nit wala ci tooñ wala ci duggulu sama yoon newul naa dugg sama néeg ubbi sama alquran di déglu wala ubbi sama téere di jàng wala sax ma ubbi télé bi déglu amaana dinaa fa jot dajeeg waxtaan boo xam ne dana ma jëriñ ci sama diine wala sax su ma ubbee sama téléphone mën naa ci daje kon ñu profitoo ci jëf yu baax yooyu waaye it koor gi su paasee ñu bañ a jàpp ne jëf ju baax jeex na déedéet te koor gaa ngi dem daanaka romb nañ fukki fan bay romb ñaar fukki fan kon la ca des bariwul mais bu koor gi wanee ginnaaw rek weeru koor jeex na waaye def lu baax jeexul weeru koor it njeexintal ba mu war a def si yow waruta yem ci koor gi dafa war a continuer te salafu saale dañ doon gàttandu weeru koor juróom benni weer bu paasee ñu gëngewaat ko juróom benni weer kon loolu boo ko déggee mooy mel ni seen dund yëpp dañ koo def ci gunge ak gàttandu kon saa su ne njeexital ga koor war a def dañ ko doon def ci juróom benni weer yi topp ci koor gi waaye lañu war a def ci waajal koor ci tàggat sa bopp dañ ko doon def ci juróom benni weer ya nga xam ne moo ca topp loolu nekk nag lu rëy ñu war a góorgóorlu ci lu mel noonu ñaan yàlla it mu defal ñu ko kon ci ginnaaw loolu nag mbokk yi mu am sharta yoo xam ne nag dafa war a teew pour nit ki kooram gi mën a nangu wala ñu mën koo tuddee koor bi ci njëkk mooy faaw nit ki mu doon jullit kon ka koor war mooy ka nga xam ne jullit la bu dul jullit rek koor du ko war weeru koor waru ko kon lay tax koor gi war la ci jiitu mooy faaw nga nekk koo xam ne dangaa bokk ci ummat seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax ci laaya bi borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne yaa ayyuhal ladina amanu yéen ñi gëm yàlla kon ña nga xam ne dañoo jébbalu gëm borom bi tabaraka wa taala gëmu yonente muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñooñu koor di leen a war ci biir loolu it faaw mu nekk ku masoor ka nga xam ne farata la si moom ba nga xam ne bu ko defulee te amul benn ngànt day am bàkkaar waaye day am ay daan yu tegu ci kawam kooku mooy ki nga xam ne mukallaf la mukallaf na buñ ko waxee mooy ku majeur te ku majeur moom am na ay màndarga donte nag léeg-léeg nga dem ci yenn mazahib bi ñu ne faaw mu am bokk na ci mu am fukki at ak juróom wala fukki at ak juróom ñett waaye it la ca gën a fës mooy bu dee jigéen bu commencé gis baax kooku dañ koy tuddee ne majeur na wala bu géntee it gént sëy moo xam góor la ak jigéen la bokk na ca la ñuy xàmmee nit ki majeur na zalika bu demee ba sax ay karawu nag ci góor ak jigéen wala ku góor ki commencé sax sikkim yooyu yëpp dañ koy xàmmee wene nit ki màgg na mat na nag la ñuy farataal ca nit ña farataal nañ ko ci moom lu mel ni koor lu mel ni julli nekkatul xale léegi force la si moom bu ko defee def na ndigle bu ko bàyyee it ay daan dana ko ca topp bu dee xale nag du farata si moom mais dañ ko ci war a tàggat dañ ko ci war a yar dañ ko war a miinal léeg-léeg nag ñun yaay yi dañuy yërëm suñu njaboot yi torop sa doom ji day bëgg a woor nga ne ko naaj bi dafa tàng naaj bi day tàng doo ko mën wala nga ne ko xoolal yow ni nga jeexee
boo wooree da ngay gën a woowu di ko décourager loo te pourtant danga ko war a encourager jàppale ko si ba nga xam ne dina ci tàggat boppam bu bés bu demee ba tollu ci day fekk miis na ko dootu ci amati benn jafe-jafe mais bu fekkee danga koo yërëm ba mu ëpp jàpp ne bu ko defee day sonn bés bu demee ba war koo def da koy gën a sonal te boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañuy mbir yu bari yu mel noonu yoo xam ne man day tàggat nit ki laata mu koy mat lu mel ni danaan xale yi buñ leen tere jumaa yi jàkka yi ndax day tax ñu miis ko su ko defee nag xale yi buñ ñëwee ci jumaa yi jàkka yi même buñ doon coow sax du leen dàq du leen génne ndax day tax buñ màggee du jarati ñu leen di woonaan kaay leen da ngeen a war a julli jumaa da ngeen a war a julli ci jàkka yi day fekk ñoom seen xol ak seen xel yépp miin na ko beneen bi it ci beneen xadis yonente bi nañu yar leen seeni doom ci julli waaye digal leen julli ci jamono dañuy am juróom-ñaari at ngeen di julleendoo ak ñoom di jàppandoo ak ñoom mu ne bu ñu amee fukki at nag te julli wuñ wutal yar nga caw leen waaye ku ñu commencé di tàggat ci julli di julleendoo ak yow depuis juróom-ñaari at booy am fukki at day fekk miis nga ko kon loolu nekk benn tàggat boo xam ne am njàngale la ñu mën koo xool ci yeneen jëf yëpp ba mën cee tàggat suñuy njaboot kon bu ma ko yërëm ba mu ëpp jàpp ne bu ko defee day sonn naa ko bàyyi mu wooru xale bu wooree ba ci bëccëg gi ma may ko tuuti mu mos lekk bu continué waat ba ngoon bu ngoonee ma defal ko ndogu lu baax berndeel ko mu xam ne lii ma def de ci koor gi li ma ci góorgóorlu moo tax ñu defal ma ndogu lu rëy li loolu da koy encourager bu subaa day gën a sawar pour woor bokk na ci it faaw mu nekk ku ànd ak xelam kon ka àndut ak xelam ka nga xam ne dafa feebaru xel kon jamono jooju koor waru ko ba keroog muy wér bés bu wéree nag mu continuer wooraat comme ñëpp ka nga xam ne it dafa nekkul ci tukki kon ki nekk ci tukki may nañ ko mu dog jamono ji mu nekkee ci tukki bu weer wi paasee mu daal di ko fay mu bokk ci it ka nga xam ne da koo mën feebarul waaye màggetul it ba mënatul a woor bu fekkee koo xam ne màgget la ba mënatul woor kooku dañ ko koy wàccee ki feebar it ba mënut a woor kooku it jamono ji mu feebaree da koo wàcc bu wéree nag day fay mais feek mu ngi ci feebar gi moom lislaam da ko wàccee la gum mu bokk ci it ka nga xam ne jigéen la te toll ci baax jamono ja nga xamee ni nag setul dafa toll ci gis mbaax jamono jooju wàcceel nañ ko koor gi mais bu weesee day continuer koor gi su weer koor gi jeexee yi da koy fay kon bor ya ñuy am ci koor moo xam jigéenu kawasin la wala kay gis baax fan yooyu ñuy leb ci koor gi bu koor gi weesee dañ koy fay julli lañ dul fay moo tax suñu yaay Aïcha benn bés dafa musa laaj wala dañ ko musa laaj lu tax ñuy fay koor te duñu fay julli mu ne parce que julli daanaka day répété wu chaque jour 5 fois par jour par rapport ak koor nga xam ne benn weer la ci at bi te ci biir benn weer boobu boo ci dogoon même 15 jours sax balaa muy ñëwaat mën nga ko fay ba fàtte kon loolu moo tax te bu dee julli tey buñ ko bëggoon a fayloo nit ki exemple tey ki toog 5 jours yoo xam ne julliwul nga bëgg ko koo fayloo day mel ni am na ñaar fukki waxtu ak juróom yoo xam ne da ko war a fay bu ko bëggee boole ak yi nga xam ne moom la war a julli ci bés bi day daal di mujjee doon coono mujjee doon lu diis te yonent bi moo ne inna diina yusrun diine dafa yomb waaye borom bi tabaraka wa taala wax ne maa jaala aleykum fi diini min haraj nee na borom bi tabaraka wa taala teguñu benn coono ci diine kon it wala jiitu loolu yépp nag mu di yéene kon yéene it mënuta des ginnaaw ba nit ki nekkee jullit nekk ku masoor ànd ak xelam nekkul ci tukki nekkul ku feebar wala ku màgget nekkul ci xayd wala nifaas kooku day yéene ndax jëf yépp yéene lañ koy fayee wala ci yéene yi lañ koy nattee moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ne innamal a'malu binniyaat mu ne jëf yi de ñu ngi koy nattee si yéene yi mu ne innama li kulli imri'in ma nawaa ku nekk nag la mu yéene lay am kon jullit bi jëfam yëpp day tegu ci yéene léeg-léeg nag nga gis ku ne yéene naa ko rek daal di ci pare
boo yéenee kay la nga yéene bu fekkee lu dëggu la si yow te benn ngànt dabu la danga koo war a def loolu mooy dëggal yéene bi kon loolu doon lu mat a bàyyi xel kon mbokk yi ci gàttal li moo nekkoon suñu jotaayu tey ci seen émission jigéenu jullit ngeen ci doon ànd ak seen mbokk seen xarit seen soppe soxna Xadijatu Sarr waaye di jaajëfal ñëpp képp koo xam ne yaa ngi ñuy topp moo xam ci rajo bi la moo xam ci télévision bi la moo xam ci YouTube bi la ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax waaye di leen jox dig daje ba samedi bii di ñëw incha allah lu ci jub nag ngeen xam ne ci mbaaxu borom bi tabaraka wa taala la lu si njuumte ngeen xam ne ci ñun la ak sheytaan in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu